asalaamaaleykum wa rahmatulah alhimma axbaaru aalam kan mooy président Iran bu bees bi Masoud Pezeshkian ay xalaatam ci divers problèmes ak ay waxoo xam naa ay rendez-vous xeetu ay wala ay diir yu mel noonu Masoud nag gañe na moom Masoud Pezeshkian gañe na bisu tey jii di bisu gaaw ci course présidentielle yu Iran yi ginnaaw ba nga xam ne am na lu tollook 16 384 403 ci ay ñu ko woteel boo xoolee taux bi mooy 53,6% ci ñi nga xam ne ñoo ko woteel ci ñiy wote ndénkaan yi nga xam ne xaami nii dénk na ko nag ñeel président Iran al islahi mooy ki nga xam ne moom moo gañe xam naa dénkaan yi daa nekk ci biir ci kii bi nee na bisub gaaw tey bi suba bisub gaaw tey bi la ki yore wàllu biir réewum Iran déclaré gañe ak Masoud Pezeshkian ci élection présidentielle yi ci biir conférence de presse bi kiy wax ci turu commission bi jiite wàllu élection yi nee na Pezeshkian day 69 ans la am na lu ëpp 16 millions ci ñu ko woteel ci ñi doon wote ci lu tollu 30 millions ci ay ñoo xam ne ay ñi doon wote lañ ñoo xam ne dañuy inscrire woon ngir wote kon am na lu ëpp daal lu ëpp 61 millions iranien nekkoon nañ ñoo xam ñoom lañ woowoon ñoom lañ kii yoon ngir ñu bokk ci wote bi nga xam ne moo doon am tey ji moo doon am jamono yi ci Iran waaw lu ëpp daal 61 millions ci ay iranien ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ kii yoon ngir ñu wote bokk ci élection yi ci wot bi di am ci wot bi doon am ci Iran. kan mooy président Iran bi al islahi bu bees bi raisu al islahi da mooy aw turam la kan mooy président bii di al islahi Masoud président bu bees bi ñeel Iran Masoud Pezeshkian docteur la politicien la moom nag ab iranien la Iran la dëkk mi ngi juddu 1954 ci ville bi ñuy wax Mahabad ci région bi ñuy wax Azerbaïdjan te sawu ba waaw ci nord bu penku Iran mi ngi màgg nag ci njaboot bu mi ngi màggee ci famille bu engagé wu daal te jàmbar moom nag Pezeshkian mi ngi jeexal am njàngam mooy daal jeexal na am njàngam ci diplôme certificat ci fii ñuy wax Mahabad mooy fu mu juddoo rek ca la jógee nag dem ci institut bi di jàngale wàllu mbay ci ville bi ñuy wax Oromia daal fay continuer ci am njàngam ba am diplôme ci wàllu secteur xam na industriel ci wàllu alimentaire yu mel noonu tuxoo foofu nag dem ci dëkk bu ñuy wax mooy ville bu ñuy wax Zabal al Hududiya ci région boo xam ne mooy Sistan Obolosistan ci atum 1973 ngir continuer fa dafa def service su armée mooy service militaire daal ginnaaw ba mu jeexalee service militaire am ci la décidé danaa bëgg nekk ab docteur waaw ci la décidé nekk daal docteur am na diplôme wàllu ci la am diplôme naturel ci atum 1975 ginnaaw ba nga xam ne dañ cee teg at rek ginnaaw bi nga xam ne at ma mat na ci lañ ko nangul ci secteur wàllu médecine ci université bi nekk ci dëkk bii di Tabriz nag soriwut ak wala mooy fi nga xam ne fi la Ibrahima ar-Raisi
amee woon accident ba côté yooyu la mu de foofu mu fay jàng xam-xam bu jëm ci wàllu médecine. bi nga xamee ne xare bi nga xam ne moo dox diggante Iran ak Irak ci atum 1980 Pezeshkian moom joxoon nañ ko responsable bi mooy mu envoyé ay équipe yoo xam dañuy faj jëm ci xeeti ci kii ci xeeti ay front yi nga xam ne fa la ñuy xeexee. def na fa actif mooy liggéey na fa ci ay lim ci ay opération ay liggéey mooy liggéey yu bari daal ci wàllu ñi nga xam ne combattant yi xeexal ak wàllu faj meeg yu mel noo xam ne moom la jiitu woon ci wàllu boobu ndax jamono yu ci la nekkoon docteur ci la xam amoon lu jaay see docteur ak yu mel noonu. moom nag mottali na njàngum médecine am ci atum 1985 mu tàmbalee liggéey nag ci faculté médecine nekk fa ko xam day jàngale dafay jàngale xam-xam daal mooy fonction de organe xam-xamu fonction des organes lu jëm ci ay wàllu ay organe ci atum 1990 la am na nekk spécial ci wàllu opéré général ci université bi ñuy wax Tabriz di jàngal wàllu xam-xamu médecine. ci atum 1993 ci la am spécial benn taxasus spécial ci wàllu opéré xol ci université bi ñuy wax ci université bi Iran bi jàngale wàllu xam-xamu médecine ba tey ci Tahran. ginnaaw loolu daal mel dañ koo fal ci hôpitalu Al-Shahid ci ville yooyu waaw ci lañ ko nommé moom Pezeshkian ci hôpitalu Shahid Madani li xal bi xam ne hôpital boo xam ne dañ fa faj wàllu xol yi même ci Tabriz. ci ginnaaw loolu nag mujj na nekk kilifa ga nekk seex ba daal nekk ki jiite barab boobu di Mustasfa Shahid. ci atum 1994 ci lañ ko nommé mu nekk président jiite université Tabriz di dox la nit bi di jànge wàllu xam-xamu médecine. ci la continuer ci ak param googu jiite googu ba bi ñu àggee 2000 bi ñu jógee 2000 ci la toxu dem Taharan ñu daal ko fay jox ab poste ñu fal ko fa ab poste muy naaibu wasiiri sihati bi wisaarati sihati wal ilaaji wa taalimi tibbi di muddati si sittata ashurin. waaw ci lañ ko fal poste boobu mu nekk ancien ministre bu yor wàllu santé ci ministère santé ak wàllu paj ak xam-xam bi jàng wàllu médecine ba tolloog juróom-benn weer. xam naa loolu laa ci jot a xam la daa yaatu lool kon ku xam kii xam ne moom ay am njàngam yaatu na lu mu jàng bëri na lool dem na arme jàng ne wàllu médecine jàngal na ci université yi moom daal li mu def moom yi mu am ay ijaasa yu mag la moom. asalaamaaleykum wa rahmatullah. al raisu al irani al muntaxab ki nga xam moo nekk président ci élection yi jamono yi ci Iran mooy Massoud Pezeshkian. nee na élection yi jeex na daan ne lii nag mooy njëlbeenu sunu yoon lii mooy sunu tàmbali bidaayatu tariqatina lii mooy tàmbali sunu yoon bi kon maa ngi tàllal sama loxo jëme ko ci yéen te duma leen abandonné mukk déedéet. maa ngi leen di ñaan ba tey ngeen nekk ci sama wet maa ngi leen di ñaan toujours ngeen nekk ci sama wet. sunu yoon wi nag yoonu difficile la mooy yoonu bari ay jafe-jafe la waaye nag du yomb romb yoon woowu mooy fexe ba ñaaj yoon woowu ba romb ko du yomb lu dul ci seenu sympathie ak seen confiance ak seenu dimbalante. taxaatuf mooy yërëmante rek amante ay mooy yërëmante lu dul daal ngeen am ak yërëmante am ci seen diggante man ak yéen te it confiance am te li ñuy wax coopération mooy te it ngeen di dimbalante loolu rek mooy mën a tax ñu weesu yoon wi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam te bëri ay jafe-jafe. kon wax ji am solo wa asalukum aydan an takunu ila janibi
maa ngi leen di ñaan ba tey ngeen nekk ci sama wet. kon loolu daanaka mooy rôlu président bi faatu woon yàlla na ko yore mooy Ibrahima Raïsi. kon yal na yàlla yal na ko yàlla dëgëral rek